mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi seen xibaar météo ñi ngi nemmeeku woon tàngoor ci réew mi yëpp tàngoor goo xam ne xawoon naa jéggi dayo sax nag ci yenn gox yi te tàngoor googee li ko waraloon du dara lu dul ngelaw goo xam ni harmattan lañ koy wax muy faral di jugee daanaka ci gox yi xaw a ci désert bi la ñuy wax donc jàppale ni nag ngelaw googoo xawoon na tàngaay boo xam ni nag laal na daanaka réew mi yëpp te gis nañ ni nag diggante démb dibeer ak tey altine ngelaw googee xaw na wàññeeku tuuti ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ci boori géej rawatina ca zone Ndakaaru looloo waral nag ñu nemmeeku fa ab péex te péex googee nag incha allah mën nañu wax ni moo nar a wéyandi fii ak ëllëg incha allah ci daanaka gox yi féetee ci boori géej gi ba léegi waaye nag li des ci réew mi moom tàngoor gu xaw a doy waar la ñuy wéy dafa nemmeeku incha allah ci guddi gi waaye tamit ëllëg ci digg bëccëg dañuy wéy ak animation satellite bi gis ni incha allah bu guddi jotee asamaan si dina xaw a leer ak ngelaw goo xam ni ko ni ma ko waxee ca njëlbeen dina jugee ca géej ëpp daanaka gox yi féetee ca boori géej xaw a laalaale sax yenn goxu digg réew mi waaye dinañu gis ni tamit ëllëg incha allah ca digg bëccëg asamaan si dina néew luñ fa nar a nemmeeku ay niir waaye dinañu wéy di nemmeeku ngelaw goo xam ne dina jugee penk guddi gi nag incha allah prévision yi ñu ciy xaarandi ay température yu desee kawe yu wàcc sax la ñuy wax ci boori gox yi nga xam ne ñoo féetee ci boori géej dinañu gis ni température yi du ñu weesu ñaari fukki degré yooyee lañ naram incha allah ca Ndakaaru ca Thiès waaye tamit ca boori Ndar te dinañu gis ni incha allah température yi dinañu wàcc ba àgg ci fukki degré ak juróom-ñeent ca Mbuur mais raw gàddu gi Louga moo ko nar a jël ak fukki degré ak juróom-benn yu ñu fay xaarandi incha allah ci guddi gi bu ñu xoolee nag boori digg réew mi température nañu xaw a yéeg tuuti ñaari fukki degré ak ñett yu ñuy xaarandi ca Kaffrine ba ñaari fukki degré ak ñeent ca Tambacounda waaye dinañu gis ni incha allah boori penk température yi foofee lañ nar a gën a kawee diggante Podor Matam wàcce ba Bakel ak Kédougou température yi dinañu weesu ñaari fukki degré ak juróom dem ba àgg ci ñaari fukki degré ak juróom ñeent ca Kédougou ëllëg nag incha allah ci digg bëccëg dinañu wéy di nemmeeku tàngoor ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ca penk réew mi bu ñu xaajee réew mi ñaar sax dinañu gis ni gox yi féetee boori penk foofee température yu kawe lañ fay xaarandi incha allah ñeent fukki degré dinañ ko nemmeeku ca boori Diourbel ñeent fukki degré ak benn ca Sédhiou dinañu gis ni ñeent fukki degré ak ñett dinañ ko am ca Linguère waaye tamit ca boori Kolda température yi sax dinañu yéeg ba àgg ci ñeent fukki degré ak juróom ca gox yu ca mel ni Kaffrine wala boog ca Bakel donc muy firndeel tàngoor goo xam ne dina tar desandi incha allah ci gox yooyee waaye bu ñu xoolee nag gox yi féetee ci boori géej rawatina diggante Ndakaaru Thiès ba boori Saint-Louis température yi dinañu desee kawe fanweeri degré ak ñaar la ñuy xaarandi incha allah ca Thiès waaye température yi dinañu wàcc ba toll ci ñaari fukki degré ak juróom benn ca Ndakaaru mooy température bi gën a néew bi ñu yaakaar ëllëg incha allah ci digg bëccëg ak asamaan soo xam ni léeg-léeg dina amee niir léegi-léeg tamit jant bu fës lañ fa nar a nemmeeku ngelaw goo xam ne dina ëpp boori Ndakaaru jàpp Saint-Louis nar a jugee incha allah boori géej mbokk yi ci fàttali jàppalee ni incha allah tàngoor dina fi desandi ci guddi gi jàpp ëllëg incha allah ci digg bëccëg ci gox yi féetee ca penk ndax foofee la température yi gën a kawe nar a féetee waaye dinañu gis ni incha allah ci diggante Ndakaaru Thiès ba boori Ndar ay température yu desee kawe lañ nar a nemmeeku ëllëg incha allah ci digg bëccëg waaye ci guddi gi nii sax dinañu nemmeeku ab péex ci gox yi nga xam ne ñoo féetee ca boori géej rawatina ca Louga foofee nga xam ne température bi gën a néew incha allah fa lañ ko yaakaar lii nag moo newoon seen xibaar météo mbokk yi di leen ñaan ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam